jaaraama maam Khalifa jaajëfal la war na shukran maam Khalifa jaajëfal la war na albarka maam Khalifa jaajëfal la war na jokkanjal maam Khalifa jaajëfal la war na mboolem yonent bu mu doon ay mujisaatam yaa ko feeñalaat yaa ñëw nurook Mustafa mi tànneefu Rahmaan niroog yonent tur niroog moom turu ndey ak baay yaa ñëw bokk ak moom bisu juddu bi mu dem wuy ji Rahmaan ci weeru koor la juddu woon yendoo nelaw ba jant soow li des ci koor gi yëpp la woor mel ni Seyxu Jaylaani Iisa ibnu Maryama ci ndawam la wax ci bersoom Xalifa wax ne ci ndawam mi ngi ci téere diiwaan Xalifa man ci picc yi yet doon na leen ba génne leen jëfaat na jëfi Suleymaan tey Xaliilu Rahmaan gën naa ne Moodu Mbay ak jënam wa yéem na Yunus yaa ñëw nuroo Ibrahima maam woo nga gaay soodaan Musa manoon ci ay noon Ibnu Mayaaba yaa ko teg ci yoon yaa ñëw nuroog Yusufa sëtu Xaliilu Rahmaan xilaafa maam Adam te boobu buur Yàlla wutewul Xalifa am na loolu ci maam bi xawnillaahi Rahmaan. Soxna Kumba ak action maam Khalifa ñoo leen doon bégal ci maam Khalifa Niass.